gars yi salaamaaleykum gars yi ba ma ne tey Eumeu Sène mooy daan ki ma njëkk a vocal ci sëriñ yi Abdoulaye Diop xaas la moo ma bind ne ma loolu du baax ma ne ko xaas man ak yow kon dañuy defante mu ne ma man maay ñaanal Tapha Tine te man maa gis preuve bii daan sarax yi ma wax ko ma ne ko non non xaas yow mosoo wax loo xamante ni mooy loolu yónnee ma ay audio yaa ngi dégg moo ma njëkk a yónnee ay audio xaas nga baal ma ci audio yi may teg yow ak Tapha Tine la nag pour sénégalais xam nga moom dafa sénégalais day bëgg kuy wane lu leer baal ma ci audio yi may teg diggante xaas ak li nga xam ne wax na ko ak Tapha Tine xaas ak Tapha Tine xaas na déglu. boo ko defee moom incha allah yàlla nañ dafa noo def bàyyi yaa ngi ci jàmm alhamdulilah lii daal laa xam ne boo ko defee moom incha allah yàlla nañ may dem incha allah mooy da ngay jënd 313 doomu guro yu weex 313 maanaam 1 2 3 4 ba muy 313 doomu guro ñu jël mbuus guro bu ci nekk mbuus bu nekk ñu def ci ñetti guro ñett ñu takk ko ñu def ko ci. Abdoulaye Diop xaas fii lay waxee sarax bi ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine. kilifa gi jërëjëf kontaan naa xaaral ma woote léegi sama benn xarit bu nekk marché bi leen jéem a lijjanti loolu waa dina fa am incha allahu rabi kontaan naa de kontaan naa. dafa incha allah après combat bi lay leer sax incha allah. soobee. ndeysaan kilifa gi maa lay ziar naka njaboot gi mbaa ñëpp a ngi ci jàmm. amin waay amin yaa rabbi kontaan naa de wallaay. vocal yi ma teg diggante Abdoulaye Diop xaas la ak ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine kon xaas gàcce ngaalaama kon affaire yi daal gëm naa ne sarax la te kon sarax la jërëjëf xaas yow moom yaa ma njëkk a message. asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Xaas TV sëñ bi maa ngi jégalu presque il est 1h du matin mais mënu ma woon ñàkk a bañ a ñëw parce que lii ñoo ko diggoon ci sénégalais yi ma naan la félicitation la nga ma waxoon man teg naa sama bët mais dafa lu ma jaaxal sëñ bi dama gis Adamo dugal def benn sortie jël ay audio dugal ko sëñ bi loolu lan la ay audio say audio yow ak audio kii daal koy dugal di nekk di wax. yow ginnaaw biñ la nuyoo maa ngi lay ziar bu baax xam nga Sénégal dafay dëkk boo xam ni day dem ba moom amoo dañ naan est-ce que am nga droit far te yow déjà nit nga ñaareel bi it am nga droit it nit bu la doyloo ñaan loola nga ñaanal ko ñaareel bi it dañoo def interview man ak yow jaw ma ni la jaw nga ne ma ni la giiñal naa la ci alxuraan buñ ñu daanee fii lay taxaw ni dañ ñoo daan ma suma interview ak yow lu ma la waxoon buñ ñu daanee wallahi laa giiñ man la dinaa taxaw ne la tey baax le wuñ ni la bu ñu daanee dinaa taxawaat wax la ko maa la ko wax awma lu ma ciy ragal yàlla nag ànd nañu ñun xam nga Adamo non junj naa la ko ay yoon Adamo dafa dugal statut mu prédit victoire u Eumeu Sène waaw Adamo ma ne ko Adamo mu ne ma ko tey du baax discuter nañ nag yàlla xam ne ko jot nañ discuter ma ne ko tey du baax Adamo ni ma tey mun ma ni Eumeu Sène moom ndam li ñu xew a discuter yàlla mi ñu tiim ñu xew a discuter mu xamal ma ni am na fu mu ko teg daal xam nga Adamo moom borom fit la xëy na daa am ñu ko wax aussi ñu xew a wax man ak moom noonu mun ma mais xaas naka ngay sonnee sax ci làmb ji ak amoo ko ci ñaanal ak yooyu man pour wax la ni aw ma lu may ragal non xoola pour wax la amoo lu ma ragal ci ku ma àndal moo waral ma wax xamal ko ni maa ngi féete ci Tapha Tine looloo waral samay discussion ak Tapha Tine Adamo parce que tey dama ko wax moom mu foog ni peut-être dama ko wax ngir mal ak nii rek wala damay toog parce que man am naa fulla goo xam ne nag Cheikh tollu naa niveau boo xam ne ak li ma am ci liggéey mu doy ma sëkk tey boo demoon Europe ñu giiñal la ci alxuraan li ma ci yor ci war leen a liggéeyal xaw ma nu mu toll kon awuma jotu nekk di liggéeyal kenn koo xam ne nag sama liggéey yaa ngi fi di ma xaar sama nit la muy nit bu baax ci laa jël nag démb dernier moment laa la wax de affaire yëpp a ngi sama téléphone Sénégal moom dañoo bëgg ay kii dernier moment laa wax Tapha ni ko lii buñ ko defee yàlla dinañ may ndam moo ci lu mu delluwaat sarax lan laa la waxoon fii sarax gis nga Eumeu Sène dafa indi ñaan dëgg ba yor ndam wallahi waaye Cheikh dama lay wax ni la saraxu bis dafa am da ngay gis yow xanaa xamoo géewu làmb sax dañ koy léemu
waaw bien sûr nit bu ñëwee di wër géew lan la nit bu ñëwee di suul ci biir géew lan la mu ngi léemu géew bi parce que làmb dafa am côté boo xam ne rawaan yi dañ fay taxawee am côté yoo xam ne jinne yi dañ fay taxawee même cummukaay yi sax moo tax ba nga da nga naan fi rawaan yi féete ñooy boot sa cummukaay léegi bu rawaan bootee sa cummukaay bu fa taxawee cheikh même bu tuxoo day exister parce que rawaan bi daf fay nekk ba tey looloo waral des fois mbër naan sama cummukaay fii laa koy teg waaye loolu des fois sax nit xelal la ni la fa la féete fekk sa cummukaay sax fa nga ko tegee baaxul des fois nga gis ni la sama cummukaay du woon ginnaaw penku parce que rawaan yu baax yëpp dañuy jublu penku léegi nag nga ñëw di sugul ci ay saaku yaa ngi léemu géew bi pour rawaan yi ànd ak sa mbër loolu dafay am waaye tey yooyu yëpp boo ko dajalee sarax mën na leen yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf ndax sarax a mën a téye rawaan yëpp mu téemal leen mu ànd ak yow te du arrière moo tax démb dernier moment loolu aadama dugal effectivement de wallahi wal quran maa ko wax man awma lu ma ci ragal te gis nga li ma la wax fii jaw ni la tafatin bu daanu woon tey barke Seyduna Muhammad ñu toogaat ma ni la jaw tey daanu nañ mais lan mooy problème médecin bi dàq faj ci àdduna day tiim nit opéré ko ca nam ko doon opéré mu jàll mu tiimaan nit opéré ko ci yàlla danguwul te pourtant xam-xam baa nga fa dayo baa nga fa maîtrise baa nga fa mais tey yàlla moo àndut ak moom mais wallahi mën naa laa giiñal ci yàlla jaw yëf yëpp sarax la làmb sarax la billahi lazi làmb sarax la gis nga man waxuma la sax non seulement li tafaa def man li ma def rek wallahi wal kitaab te cheikh toujours lii daan géew te toujours lii daan géew demul làmb sama soxna rek xëy naa génnaloo ko sarax yoo xamul sarax lu mu saraxo yàlla mi ñu tiim pour wax la làmb demee noonu cheikh man sama nit moom awma lu ma ci ragal ay jaw tey bala bu ñu daanoon nga xam fii la ñuy toog ma ne la jaw voilà waaw loolay sarax déjà seen première jàppante rek tojtal la mooy fi njëkk a daje déedéet boobu mbir la woon waaw ñaareel bi am ñetteel bi ñëw taxaw féete ci tafa gis nga jaw sarax boo ko defee buñ doon lay yenn bay sa biir fees doo laal suuf par force parce que ndam li lay téye mais jaw lan moo tax ñu ne la turu yàlla boo gis dafa ànd ak sarax lan moo waral sëriñ Saliou naan nañ tuub ba ànd ak sarax lu waral sëriñ Saliou daan ko tuub ba ànd ak tawasul lu tax ma ko daan wax nañuy sàkk sarax ma Abdoul Aziz ñaata yoon nga daan jékki-jékki dégg mu ni nañ sàkk sarax def nangam ak nangam sëñ Sidi Mokhtar nañ wàccee kaamil togg ay ñam ñaata yoon la ko doon parce que sarax moo man lu ne ci kaw suuf lu mu mënul fànk amul ci kaw suuf rawatina nag ku xool ba xam saraxu bis ba bu ko defee lu muy ragal sama émission yow dama laa waatal ñaata yoon ni la ñetti yoon laa la waatal ni la 3 fois laa ko wax ni la lan ñoo moom bis bi ñoo ko moom parce que ñoo ko moom parce que sarax dafay waat parce que ci sunu borom la dem direct sarax mooy caabi waaw bien sûr mais demal jënd déedéet boobu sax lim feeñ la rek boobu démb ci guddi la parce que démb dogul naa la ci alquran ay xam nga bi lëndëm ñëwee gisatoo weer gisatoo biddéew gisatoo dara foofu la xool neex nag foofu ngay samp nag xool gis nga ni laay ndekki su ma xooloon musiba am léegi la nga wax tafaa mu def ko ak li ngay def du bokk mais laa ilaha illallah buñ ne nit ñi lan ak lan góor ak jigéenam n'est-ce pas loolu cax la mooy lu loxo góor def loxo jigéen tey am na loo xam ne tey boo laajoon tafaa la ca biir bëri na lu ñu waxtaane loo xam ne du fii mais man boo gisee loolu am awma lu ma ci reculer de xam nga lu tax parce que man sant naa sama borom man tey wallahi bu leneen amoon it noonu la ko aadama di tegee de moo tax reculer wu ma ci loolu non billahi lazi la ilaha illa huwa kenn xamul yàlla rek a xam kenn mënul yàlla rek a man waaye yàlla nag maye na waaye jig yàlla lu mu la may tey borom daraja joo gis borom xam-xam boo gis jaw bis dina jot sunu borom bu ko soxlaa nu muy def jël yóbbu parce que ki ko bind moom ko moo ko soxla waaw kooku bu la xeñee loo ci man kon loolu du defet ëmma lu mu waroon a def
yëpp def na ko Eumeu Sène li mu waroon a def yëpp def na ko parce que dafa am benn moment sëñ bi ma gis Tapha Tine commencé di wow non xam nga Tapha première bi waaw mais déedéet boobu dafa mel ni maa ngi naan kii de xam naa gars yi ñuy seet ndam déedéet xam nga làmb déedéet xam nga làmb dafa doy waar Eumeu tey wallahi yàlla xam na ko lu mu mën ak lu mu am indi na ko te muy jàmbaar di gaynde firnde la de jàmbaar la waaye wallahi yàlla ñëw rek waaye lu mu waroon def ci ay mbokkam ñaan lu Eumeu tey dafa indi mystique de waxoon naa la ko fii de ni mbiru ceddo yu ñuul xam nga ni bari na fa de parce que waaw xam nga gars yi seen tegtal rek des fois it waaye am na lu ma la ci junj bi ma koy seetaan nee naa li ci gën mbër lu muy sol ki koy accompagner bu mu ko sol day mel ni ñaari acier yi xëccante rek mun na dem ci kee waaw bi ma koy seetaan rek ji wax naa ko des fois da ngay gis tey man su ma solee mbir moo xam ne yëf la yow nga sol ko te loo gis ñaar la bu dee tey tegtal la bii day laal ci rawxaan wala mu laal ci jinne te bu dee jinne yéen ñaar sol ko da nga xam ci kan lay dem ko ca waru koo sol toujours gars yi dafa loolu dafay dal ñu bari déedéet même boo solee tengaado mystique dëgg ki ngay àndal warta sol tengaado mystique parce que bu dee xaatim lañ ci def turu jinne lañ ci def wala turu lu mu doon léegi turu loolu ñu doon bu ñëwee gis ku ko sol rek mën na dem féete ci fenn moo tax toujours dafay mata di bàyyi xel waaw toujours parce que it am na ci loo xam ne bu ëppee rek xool ko ci sa bopp rek lu ëpp baaxul lekk rek boo ko tiimoon di lekk ba mu ëpp lu mu lay jural musiba moo tax côté boobu ne ci nit ñi di bàyyi xel jaw waxtaan